jikko yu gis daal muy raam nekk ci Sénégal yàqu trop gën ko gis ay pas-pas yoo baaxul te ka ko pas yaakaar na lu baax te boo ci ëllëgul mu bëgg laa mere ka ko pas ndax dëgër na fan la ko fasee fan la ko jëmi pas-pas boobu waa ji nekk boobu nga laaxee fan la koy dugal nga bëgg sëñ Mor détaillé ci lu bari pas-pas suñu Cheikh Mbacke daal ak sëñ Baye sëñ Jaw ñun doy nañu ko waaye man di nekkit fii moom la ñu siy génne su tàkkee foofu ñu ko teewoon fa lañ fi teg yaakaar sëriñ bi topp ci moom di ko liggéeyal bëgg doomu aadama yi di jaamu yàlla foofu la toogoon ñëw pas-pas boobu nag kenn mënuñu jëlee duñ fi jóg c'est mbër yombul de da ngay yaakaar ni mbër nga góor nga rombal naa daal suñ moo tax ñoo bëgg tàmm leen ne am na ay pas-pas yu ñuy fas te du pas-pas bi léegi am na sukkandiku dara gëm ko yaakaar ko ku ci nekkul nga yaakaar dafa dof bari na ci tund bi bari na ci réew bi te du dëgg du yoon toog ci kaw rek kaana war a yaakaar sëriñ nga ak a des man suur la bisimilah nga dem foofu na wax ju lu bari dafa am ay aqaid fasida mooy ay pas-pas yoo xam ne da ngay fi ne lii dëgg la te du dëgg dañ la koy xoymet nag wan la ko xemmeem loo la ko waaye bu fekkee jàngoo wala xamuloo doo mën a xam ne lii dëgg la wala du dëgg mbooloo ma te mën nañoo daw dem toppi loola defe na dëgg la fekk ne du dëgg fookat yee fi gën a ëpp mbooloo dana nit dana taxaw wax ne man naay xut bul xawus nit dana taxaw wax loolu ne moom mooy xutbu bi daal di taxaw wax ne Jibril dana ko ñëwal wala yonent bi alayhi salaatu salaam moom la gis wax ko dellul ginnaaw yow nga taxaw lan mooy xutbu maqaamam xutbaaniya diglu ma waxal la nit ku ko mën di woote rek diglu li ma lay wax su fekkee ne mi ngi ci moom la su nekkul ci moom du moom ak ku ko mën di wax day caaxaan li mu wax ci dëgg maqaamam xutbaaniya bala nga caa àgg da ngay def tarbiya da ngay def tarbiyatu nafs muy tarbiya sa bakkan boo noppee nga def tarbiyatu ruux tarbiya sa ruux def tarxiya nag door a jóg da nga noot sa bakkan ba nga xam ne dara dootu lay sax yàlla rek ngeen bëgg da nga noot sa ruux ba nga xam ne jaamu yàlla rek moom lay bëgg ndax ruux moom yàlla rek la xam bu ko defee da nga noot sa ruux ba nga xam ne day delluwaat ci boromam ndax ruux bi ko suñu borom bindee aas la ko dëkkal bu diggaatee fii bakkan daf koy noot téye ko bu bëjee nag di jaamu yàlla di saabal boromam ba rëcc ba génn fa mu jóge woon lay dellu muy ca boromam foofu la ruux di dem nga def tarxiya nag ngir war a yéeg ci maqaama yi nga xam ne góor yàlla yi ci la daan jaar di dem yaa ngi tàmbalee ci iman tàmbalee ci al ixlaas dugg ci zuhdu dugg ci wara maanaam iman mooy da ngay am ngëm yàlla bu mat sëkk su nit di kon ren di sa doom it doo ko wax dara nga xam ne loolu yàlla sa ngëm loolu lay dëgëre te boobu mooy maqaam yi gën a tuuti ci maqaamul xutbaaniya bi ma jëm maa ngi ñëw nga am al ixlaas nga xam ne say jëf yëpp dara lu ñaaw dootu ci duggal lu ñaaw moom seet nga ci wecc nga am zuhdu muy adduna moom soxlaatoo ci dara ci la indi milliard ak ci la tegal jarul toog fii soo jógee ñoom nga yemal yëpp da ngay faraxe jàll dem seexam du nga jox ay xaalis ngay def ci sa poos déedéet te ne maqaamu xutbaaniya nga yor amul da nga yemale dinaar yi wala nadaar maanaam alal bi ak bu toj moom nga yemale surtout kooku ba saa jox xaalis noonu nga daan def amoon na poos fii rek lay teg bu jógee dem am na mag ñu ko nekk ne alal bi surtout moom ku soxla jël ndax day wacc rek muy naaw day mu jaar dañ ko faral ko def ci ay gaal waaye kenn du tëj ku soxla da ngay extrait ci jël gaa yi nag compte banque lu ci yow te loolu yow ñooy compte kon da ngay am zuhdu muy da ngay dëdd àdduna ba mu jeex boo noppee da ngay am rajaa muy yaakaar borom bi subhanahu tabaaraka wa taala sa yaakaar mu doodu ajoo ci kenn
du dajale mbooloo du laaj indi du laaj alal du laaj lenn sa borom rek doy na la nga am xawf dara jëlootu la ragalatoo dara ku dul sa borom subhanahu wa taala lu dul sa borom rek ragalatoo amul takk gàllaaj amul sa ngoo saafara amul tàlla di ñaan mu yàlla rek nga ragal keneen leneen nekkul ci yow nga dugg ci biir paqwa loolu nag saa bu nekkee ci yow day nekk ci yow di dem ci yow nga yëg ci biir maqaamaat yi dafa bari ndax bari na ndax war a ooyi fi te yooyu yëpp mu ne su ko fee leeral yu bari na lool léegi da ngay dem di dem ba mu jàll léegi da ngay ex bay riisoog suñu borom subhanahu wa taala muy alquran nga dem ba mu jàll mbooloo bi lu ñu bëri duñ la wétli kenn rek day wétli muy sa borom subhanahu wa taala yaa ngi ci al uns nga dem ba nga xam ne ñor na sa borom ñor na la li nga bëgg moom la yàlla bëgg li yàlla bëgg loolu nga bëgg bu ko defee nga dugg ci biir suñu borom subhanahu wa taala mu ñor di la dugal la ci riba muy ngërëmoom léegi lu mu def rek baax na boo egsee ba foofu nag sëriñ laa nag tareet benn bunt boobu lu mu tudd mooy kasfu moom la Cheikh Mansour Diaw di juut bi jaw xam naan maqaami ala sirbil muridina faayiqun bi yum la fi ala kula latal mo fa la waxee ne dundu bi léegi jege gi ma jege Sëriñ Tuubaa xaaba xaw seeni toll naa diggante xala feet maanaam jéego xaaba xaw seeni maxtafa nee na loolu la mu wute ñu ne ko ci kat koo xam ne noonu nga jegee Sëriñ Tuubaa ci baatin mu ne ala kulli si kasfin ku am kasf muy xam ñu ne luy kasf mu ne alimin bi la xatti xam-xam boo xam ne du lu ñuy bind kasf nag soo ko amee tax bu ak naqar ma ko tawee boo taxawee fii ne allahu akbar kaaba gi ngay jàkkaarloo say bët di sa diggante fii nga taxaw ba kaaba gi dem sant lañ mu fi dox yaa ngi jàkkaarloo moom mboolem lu fi dox lu ne waxuma la yow nga koy gis waaye la mu fas ak lu nekk ci biir ba ci sant lañ dina koy xam te taal ba la ak séegoo ci maqaama xutbaani yi kasu nga toll nga jógee ci kasu yéeg dem ci musaahada soo ci excès la Cheikh Alpha daa def day naan sëgg benn sigg benn ne ah yàlla jàmm nga am dégg jàkkaarloo yëpp léegi ubbi nañ ngay dégg malaayika yi ci juróom-ñaari asamaan yëpp benn bu ci nekk li muy sàbbaale boromam ngay ànd ak ñoom di sàbbaal ba mu yàgg ñoom ñu wëlbati tuuti ànd ak yow di sàbbaal seen borom ak seen góor ci maqaamam xutbaani ngay dox di dox ba mu jeex arwaax yi muy ruux yi nga xam ne arwaax muqaddasa la muy ruux wàllu ak fu wàllu yu mën a nekk da ngay jàkkaarloog seen ruux yi ñoom ñëpp da xam kenn ku ci nekk maqaama bu mu toll ban daraja la toll ci digganteem ak boromam ngay am xam-xam boobu muy sa ilmul yaqin boo xam ne moom nga téye yor ak seen góor ci maqaamam xutbaani nga dugg ci biir mu arwaax yu sell yooyu nga njëkkantee ñoom sa borom ci biir mahabba ci topp suñu borom subhanahu wa taala di dem di wéy di yéeg ci biir maqaamaat yooyu di dem ba nga xamee ne sa cofeel ci bëgg gi nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gi nga bëgg suñu borom subhanahu wa taala ruuxi wàllu yi nekk ci kaw suuf yëpp sa ruux moo ci suuf ñu xam ne yow yaa fi gën a bëgg yàlla yaa fi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag léegi yaa ngi génn da ngay taxaw ci kaw da ngay jékki-jékki moomu jàpp ñu yëkkati la ci jéggi naaw bari nag li ma wax dafa xat jamono ji dafa xat li mu war a leeral xëy si bu ko defee nag nga fëng foofu génn bu ko defee taxaw ci kaw boo taxawee ci kaw ne tekk taxaw ñu ne la taxawal nga taxaw ñu ne la lii mooy maqaamu xutbaay tegal la benn baax mu fees bu mag nga lay tegal am ñaari toogu yu nekk ci wetam ñu yëkkati la teg la ci kaw nga di ko tëju ñu ne yow yaay xutba bi ñaar ñu nekk ci sa ndeyjoor ak ci sa nekk ci càmmoñ ñooñu ñooy imaamaan yi dana am ñeent ñu leen war ñooñu la ñuy wax al awtaar dana am juróom-ñaar ñu leen war ñooñu la ñuy wax al abdaar Sëriñ Tuubaa nee na sakartuhu wa xaada li abdaara kama kafaani xarba wal jidaara sant naa yàlla ndax suñu borom abdaar yi sama jamono yëpp samay taalibe la léegi nag yéeg nga ci biir maqaamam xutbaay bi taxaw bu boobaa ci ngay taxaw waxee ne sama ndëggu tànk lii képp kuy wàllu yaa ngi ci sama rom su boobaa nag boo dem lii adduna bi nag laa la wax
adduna war ngaan kat ba mu teg duggal juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf génnal juróom-ñaari asamaan duggal juróom-ñaari fukki junni géej ji leer juróom-ñaari fukki junni géej ji lëndëm yi ci kaw nga door a yéeg door a dem kursi yi jóge kursi yi door a dem wuti aras alal makaani mooy place bi gën a kawe la tàmbalee foofu ba ci juróom-ñaareelu suuf taxta sara amul kenn ku fi noyyi te doo yëg noyyi ji mi ngi noyyi nit ku nekk la nekk ci biir boosam xam nga lu mu doon nit ku nekk booy jàkkaarloo moom xam nga ñaata kiloy deret moo nekk ci yaramam nit ku nekk dund gi muy dund noyyi gi muy noyyi ci yow la ko sunu borom di jaarale nga ko koy jox di ko jox kii di ko jox kii di ko jox mbuñ def yëpp ñuy noyyi ci sa loxo gis noyyi bi leen ci sa loxo lay jaar nga leen di jox ñuy noyyi lay roj saa bu la mën a yëkkati rajo ruux nga yëkkati jox te yëpp yaa leen di say lii mooy maqaamam xurbaani ku taxaw ne la maanaam man naa nekk maa yor xurbaani ya ku ma ne maa yor xurbaani ya nekkul ci sama poos su la ko waxul doo ko dëkk gis naa Jibril alayhi salaatu wa salaam maa koy gis maa wax ak moom nekkul ñaata fekk suuf moo am su la ko waxul doo ko dëkk kañ lay taw ñaata fekk ndox moo wàcc ci nawet bi nawet bu ren ñaata fekk ndox a ci wàcc su la ko waxul doo ko dëkk alimu kullu fannin lay doon lépp lay xam-xam bu nekk tamit ci biir xam-xamam lay rocc ko dikk ci yow te bu jàkkaarloo yow xam na li nga xam nga ban bis nga juddu xam nga nu sa ndey tudd nu sa baay tudd noo tudd kañ ngay dee kañ ngay jàkkaarloo sa borom àjjana ngay jëm wala sawara ngay jëm da koy xam su ko xamul moo ko dëgg lii mooy maqaamam xutbaani nit ki nag boo ko noonu ci boppam nga xam ne moom mooy ak cheikhul kaamil kooku muy jàpp sëriñ nit di ko tarbiye di ko tarbiye di ko tarbiye ba yóbbu ko ba mu génn ba fël ba weesu maqaamaat yooyu yëpp ba war a accéder ko bam di nga toog ci laa moom laa soxla maqaamam xutbaani bi nga toog foofu laa soxla mu door koy jox maqaamam seexuuxa muy seexal naa la saa boo déggee seexal te assul foofu moo ko dëgg lii la ñuy seexal sëñ Tuubaa doo dikkee ñu ne seexal naa la dama def loolu de da ngay dikk dama ñaanal la nga jóg doo yëg kenn doo faale kenn waaye fooy dem nit ñi topp la waaye taaloo dañ laa seexal dëgg amul ne il faut ngeen jàng wala ñu wax leen dama leen wax lu tax ñu leen di wax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyi yéen ñëpp ay sàmm ngeen ci kenn ku ci ne responsable nga yor ci li ngay sàmm suñuy tànn na ngeen ba dañ leen wax dëgg dañ leen wax li xew. maa def ci li man Tijaan bi maa la bokk. yaa nit ku baax nit day wax dëgg balaa sama xol sori na ci macha allah wallaahi dëgg la maqaama ci boppam nii lañ koy amee ci sunu Boroom subhaanahu wa taala wax na ne Tijaan la Cheikh na Tijaan nee na xadamaaya taxta kulli wali sama ñaari ndëggu tànk yi teg naa ko ci bépp wàll yi wax na dëgg dafa egsi ci maqaama xutbaani Sëriñ Tuubaa ko سواء إلى انتمى إلى الجيلاني أو انتمى لأحمد التيجاني أو لسواهما من الأقطار إذ كلهم قطعا من Serigne Touba jug leen joxe addiya Serigne Touba Xaadimal Mustafa jug leen joxe addiya Serigne Touba Xaadimal Rasul jug leen joxe addiya Serigne Touba Xaadimal Rasul jug leen joxe addiya Serigne Touba Xaadimal Rasul ku ko joxe yàlla nga sax ak barke Serigne Touba ab tijaan bu joxe mënuñ bañ a joxe ab tijaan bu joxe mënuñ bañ a joxe barke Serigne Touba ab tijaan bu joxe saa bu ëllëgee danañ la ko laaj nit ki jóge fële nit ki yëppal la boppam adduna ak alaxira war nga ko seet saytu ko bu baax war ko def lii moo yoon wi fii alkande moo fa ne naxaate yi dafa bëri te dëgg dafay leer maqaamam xutbaani yi du ay caaxaan maqaamam xutbaani yi du ay caaxaan maqaamam xutbaani yi soo ci xasee ba toog ku dul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaay kilifa lépp ki yow lay jaar jël wa nekk ci biir ngir gi sax yow yaa koy jox li ñu war a lekk li ñuy nekk ci yow lay war di jaar boo agsee ci maqaamam seexuuxa nag muy ak seexal ci ban bi maqaam bi xutb bi toog moom nga xëccoo moom foofu nga soxla waaye benn bal la kenn kii toog boo agsee ñu jox la maqaamam seexuuxa demal nga xooli imam Xasaali bind na ko waaye Ihyaa Ulumuddin yaakaar naa ci la nekk ba bi nga xool li lay wax da nga ko gis waaye mbirum yàlla du ay jaaxaan du ay naxaat
woo nit ñi ci yàlla den maa seexal dañu woote di guddi da ngay nelaw bu ñuy wootee ci julli ci jàkk di doo def fajar ngay yow ku ni du ko ñeme la boo santaane ku ni mu sa tool yàlla damaa wekk man am yaay kaw faajir yaay kaw ki nga ànd ak yow itam saa bu wootee ñu ne dara nekk sëñ bi wala def ko ji nga Sëriñ Tuubaa ñi mu tabbiyee woon ñëpp dañ leen tegoon ci kaw siraatul mustaqiim di leen julloo di leen sabaloo seen borom bu ñuy bëgg a dee Cheikh Mansour Diaw radiyallaahu anhu dog bu rëy la ko Sëriñ Tuubaa joxoon mu daan ko sikkar bu xëyee suba du ko mën a jeexal ba ngoon bu ngoonee dañ ciy fanaan ba fajar muy door a jeex mu ñëw nag mu takk ko ca pëñ ko mu nang mu takk ko ci ndoxam fas yéenee def na ko Sëriñ Tuubaa digal su dee ba gëmmentu buum gi xañ ko mu yow di ndiwaat daal continué waat foofu ñu yéene mukk dog bi jëm fenk te yëgalu lii la dëkk woon moom Cheikh Mansour Diaw ah sëñ Abdourahmane Lo danaa julli téeméeri rakka guddi loolu la daan naafila day julli ba mu nekk tànk yi di néewi te suñu ko bàyyi ndax suñu tubaab ko ko digo Cheikh Ibrahima Sarr daa sikkar Cheikh Ibrahima Sarr daa sikkar ba bu ñu dox sax dañuy dégg dëgg yi yële ngir sikkar te suñu tubaab ko ko digo yow te ñu doon leen a seexal yow nga jógee fii dem nga seexal bu ko mun a toog a jàng ci sa ginnaaw jiitu mu toog ku ci yow dam naa xaama nga am boo agsee foofu foo nga def loola naqari bul ko xuloo moom da nga agsi ci loo xam ne see ko foo def loola naqari bul ko xuloo moom rey ko mu daal di dee léegi daal dem sawara léegi ndax loolu man ko lillahi qawmun isa sa'alu la alla yuqima saa'atan la yuqimha nee na yàlla am na ay jaam yoo xam ne bu ñu doonee yàlla mu ne ñu ne ko bu saa taxaw saa du taxaw loolu am na mais kooku yow yaa fi ñu def tey ki ne def loolu naqari loolu du loolu moom ak rek bu dee maa gën baa ngi ci yow Sëriñ Tuubaa nii la doon tarbiya yoon bii la doon jaaral lii mooy maqaamaatul ulya waaye taxaw rek daal di bëgg a taxaw ci loolu la nekk loolu la ñuy wax aqida fasida la yow mi ko gëm li nga nekk du wóor delloo taw ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa lu mu wax loolu mooy jëm fa mu joxe ba nii fii la jàppal boo ci jàppee boo liggéey da nga waaye bu la fa doon damoo ci boppam boo liggéey waxee am kenn mënu laa dee taal ci sawar ndax li Sëriñ Tuubaa sampoon da laa doyul nga dem wuti leneen dañ delloo si waat xel bu baax loolu benn parti la am na beneen parti boo xam ne ñoom dañoo taxaw wécc Sëriñ Tuubaa xanaa ñooñu wax dëgg yàlla njëriñ ñuy wax ak ñoom pour di taxaw sax dañoo wax maanaam lu ñu jëm ci ngir weddi rek Sëriñ Tuubaa ak tarixa yi tarixa Tijaani yi tarixa Xaadir tarixa Zaazali tarixa Naqshbandi trop yëpp am ñoo xam ne dañoo taxaw weddi leen dañoo war a jàpp ci alquran ak sunna waaw borom tarixa yi dañoo jàpp ci alquran ak sunna ci kaw alquran ak sunna ci leen jàpp ba mu dëgg ñu jaar ci maqaamaatul yaqiin yi suñu borom may leen ay daraja yu kawe ñuy dox ci suñu borom di ñëpp di nit ñi di leen ci jaarale ak ci yàlla ak na ay nit ci yàlla ñi koy ñoo jaar ci kaw siraatul mustaqiim ñii ñoo jaar ci alquran ak sunna ci lay bëgg a woo ci leneen naan la am sëriñ ci am sëriñ amul solo wala waroo am sëriñ da laa bëgg a dem nga doon taalibeem ba mu àndal ak sama xel léegi ma lay tey boo dikkee defal ko mu naw boo joxee boo ko joxee mu jël toogal ci kaw mu toog ci lu la lay def kon la ngay def fee moom la bëgg a tere nga bàyyi ko ñoom moom di ko ko defal àndal ak sama xel mais moom seen mbir leer na nañ kon nag ginnaaw waxtu bi dafa xaw a gàtt te am na ñoo xam ne dañuy ñibbu fu sori dañuy déglu si rek di leen jégalu di leen baal waaye lii moom des na ci leeral lu bëree bëri li ma wax des na lu bëree bëri maqaamaay des mën naa laa ci leeral fii ma taxaw bu waxtu bi dellu soir ci di ko leeral ngir war a dem ci yàlla ñu jógee fële rek dégg nan la nga dem di ko gëm dafay yàq sa adduna boo duggee ci biir ba tax bu la suuf meññee da nga wecc ñëw mi nga nankoon ci sa yaay da nga xam ne waxtu woon te Sëriñ Tuubaa nee na nit ki su faatoo ba dugal ko ci biir bàmmeelam suuf dina ko nekk hatta yéen gémara daa ba wëcc meew mi nankoon ci yaay donte amul dundal nga téeméer da nga wëcc meew mi nga nankoon ci sa yaay bu ko defee nag mbugal mi door a tàmbali ñaari malaayka yi jóge fële xotti suuf si egsi ci yow Sëriñ Tuubaa nee na ñaari malaayka yooyu wa kullu xalqin minhum xattaar nee na mboolem lu yàlla bind dafa ragal ñaari malaayka yooyu hatta malaayka yi sax dañoo ragal ñaari malaayka yooyu te ñoom ñoo lay laaj ci biir bàmmeel su ndikkee duñ wax ak yow suuf la ñu njëkk a tëb suuf la ñuy tëdd ne ko tekkal teel loolu yàlla mi ngi
jox nit parce que day leen a ragal léegi nga doon jëflante ak ñoom sa pas-pas lan nga façon ci sa xol lan nga doon jaamu kan mooy sa yeneen lan mooy sa téere bu boobaa fa ngeen lu bokk te sallallahu alayhi wa sallam indi ko def Sëriñ Tuubaa su boobaa nga xam ne yàlla rek yàlla te kenn du yàlla pour lu bokk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa innahu min al-azam ba'd bépp murid bu wéeru nag lii ku ci wéeru saa yi daanoo nga daanu wéeru du doon loo xam ne lu ñuy falaa la wéeru day wér kon wéeru itam ni sëñ Moustapha doon waxee ak taalibe nit ñi gëm ni Baay Sëriñ Jaw meloon xam nga wax nañ ne moom bu masaan dem di jëli ndigal dafay jóge du xam ndigal li sax naka la tëdd ñi mu àndal la koy laaj ndax dafa seey ci leeru sëriñ bi mu bi mu yaakaar wéeru googu moo wér waaye wéeru goo xam ne ki lay digal lim lay digal léeg-léeg da nga seet la la ci intérêt def la la ci intérêt wu nga bàyyi ko naan sëriñ bi day teg ci ay kàddu loolu mooy inpiraat sëriñ bi daf koy tere taalibe dëgg ngir mu dëgg ñeent yi rek sëriñ bi waxoon na day dëgg mbëgg gi mu bëgg sëriñ bi day dëgg te dëgg dafa bëgg dafa foor al mar'u ma'a man tahabba yéen di dox nit ki mu bëgg moom ñooy bokk dekk yéem a xeer kon ki ngay bëgg war nga koo xam kenn du bëgg ci ay caaxaan waykat bi nga faa ko bëgg ko loolu wóorul ndax xamoo fu muy dekkee mbër mi nga bëgg ko wóorul ndax xamoo fu muy dekkee ki ngay bëgg da ngay xam ne mi ngi teg yoon boppam ci yàlla nga bëgg ko xam ne bu dekkee ci yàlla lay dekkee nga dekki foofa fu daje ngërëmal suñu borom mbëgg googu sëriñ bi nee na moo jiitu ci murid saadiq jëfe ndigal dafa am solo ndax ragal yàlla rek ñaari ponk la wéeru mooy imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi ragal yàlla ci ñaar yooyu rek jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi mooy ragal yàlla kon sëriñ bi bu nee murid saadiq day tënku ci ndigal loolu lu mat a bàyyi xel la kon bi nga yaakaaree nit ki ne ko dama laa yaakaar ànd ak yow ngir egg sa borom yaakaar de li koy firndeel mooy lim lay digal te nga xam ne lu te itam kilifa sëriñ comme ni ko suñ Mor waxee du digle ci bànneexu bakkanam li muy digle day dëppoog li suñ borom digle bu ko defee jëfe ga yaa ngi jot ngërëmal suñ borom boo ko saxtalee kon boobu mooy ñaareelu bi mooy imtisaalul awaamir bi ci des mooy tarkul i'tiraad sëriñ bi di joxe lenn nga di am looy xel xiyaar wala tey looy gaaral doo ci gaaral dara lu sëriñ bi ndigal bu jëfee rek bu ñëwee rek jëfe kon ni sari Baay Sëriñ Jaw meloon diggam ak Cheikh Ahmadou Mbacké noonu la meloon diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha noonu la mel da ciy sëriñ Mbacké soxna loolu mooy ak murid saadiq li ci def nag mooy salabul ixtiyaar murid saadiq day mel ne ku ñu womat amul du taamu fu ko sëriñ bi jëme fa lay jëm fu mu ko orienté fa lay orienté wu jëm waaye du dem ci bànneexu bakkanam kon ak tànneef comme ni sëriñ bi wax ne bàyyi naa sama tànn def ko ci sa tànn ndax loo tànn mooy li gën ci man loolu itam murid saadiq noonu lay mel kon ñeent yooyu rek ñu ci bàyyi xel bu baax as-sidq fi mahabbati Cheikh Abad summa imtisaalu amrihi haysu warat tarkul i'tiraad ak salabul ixtiyaar ñeent yooyu mooy jikkoy murid saadiq sëriñ bi nee na comme ne ci yow xamal ne murid saadiq nga boo xam ne nag manqué na seetaatal sa bopp xam ne sax murid des na ñu ngi sant bu baax di gërëm di leen jéglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon 30 julli takkusaan dagan araamu dafa dagan incha allah ok ndax xam ngeen salaat julli moom inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar la suñu mën a wax gannaaw da ngay jëlee ci lu sib ak lu ñaaw ngir jëmale ci leeru suñu borom yi lii nga nekkoon tam day namm sa xol boo ci jógee ba dem di julli gi sax day wuuteeg gi li nga doon julli ndax xol bi la suñu borom soxla xol bi la suñu borom soxla kenn du dugg biir bàmmeel dara di la fa jariñ lu dul xol bu sell kon yal na yàlla sellal suñu xol nanul suñu jëf te takkusaan dafa yaatu lool moo tisbaar bi foofu ne bu muy julli bu kenn yaakaar day fay takkusaan yaa ngi ci biir waxtu ba tey kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di leen jégalu asalaamaaleykum wa rahmatulah waaye nag ku ma tàllal soo def ñaan شيء وإليه ترجعون